ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel na ngay bës fii tous cloche notification bi nekk lépp daal di yomb. xool li ngay jàng yow am bàcc Muntaxa an sa bulus ba an sa bulus looy koy summi yallahu bil mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika ibrahim yallahu. ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel na ngeen di abonné tey seen vidéo bi Touba Mbella TV di ànd ak Kër Bamba Déco Kër Bamba Imo ASS mbokk yi soldaaru Serigne Touba bi taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg moo tax mu andil leen Kër Bamba Déco di dox ci lépp lu jëm ci événementiel nga soxla tente muy bâche wala nga soxla chaise ay décor yu taaru te am solo ay tapis rouge yu taaru lool mbokk yi Kër Bamba Imo di dox ci lépp lu jëm ci suuf fii ci Sénégal moo xam nga bëgg kër wala terrain wala nga bëgg appartement jokkool ak Kër Bamba Imo ASS di dox ci lépp lu jëm ci gardenage fii ci Sénégal nga am entreprise wala agent bëgg ko la ko gardeel jokkool ak ASS soldaaru Serigne Touba bii taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg mbokk yi jokkoo leen ak moom ci numéro bii ngeen di jàkkaarlool ci image bi 77 339 88 55 77 339 88 55 ak Touba Mbella TV